mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di beral nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada gi ci réew mi ren gi yàlla daf ñoo xéewale koor gi ak karam gi daje jullit yi ak suñu mbokk chrétien yi bokk di woorandoo ci même bés yi loolu doon xéewal goo xam ne ci réewum gëm dañ ko war a sant yàlla bu baax waaye mu ñuy fàttali ne gannaaw yoon yu wuute ci ñu ñuy jaamoo yàlla gi kenn lañuy jaamu ñun ñëpp loolu war ñoo fàttali ak fi ñu mënti bokk jàppalante gi war suñu biir jubboo gu war suñu biir booloo gu war suñu biir ndax dooley réew du ci alal ga wala ci dayoo kuréelam yi waaye ci jàmm ji fa nekk ak ci nu ñuy dimbalante ci diggante ñoo xam ne yàlla xéew na leen dara ak ñi gën a néew doole kon sant yàlla gannaaw bu ñu yàlla mayee lu mel noonu ci biir réew mi ñuy woon ak ñépp ñoo xam ne am na ñu tànn ñu jàppale leen ñu ànd ci élan de solidarité boobu ñu xamee Sénégalais yi ñaan yàlla mu may ñun ñëpp mbokk chrétien yi ak mbokk jullit yi liñ koy jaamu ci weer wi mu nangul ñu ko waaye luñ koy jaamu ci di ko jaarale ci yeneen jaam yi tamit mu nangul ñu ko nangul ñu suñu koor def Sénégal xéewal yu bari ak naataange asalaamaaleykum wa rahmatullah